asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñi ngi amati mbégte jàkkaarloog yéen fas yéene baaxee seen xibaar météo tàngoor gu méttee métti la ñuy dund fan yi ci réew mi rawatina ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci digg réew mi bët gànnaar ak penk tàngoor googu nag dina desandi ci dëkk bi surtout ci bisub suba ci digg bëccëg ci gox yooyu noonu waaye tamit ci dëkk bi yëpp daanaka bu dul loolu nag guddi gi dinay féex comme ni mu daan mel surtout ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca penk réew mi bu ñu ñëwee ci animation satellite bi dinañ gis ni guddib tey ji jëm bisub suba asamaan si dina leer ci daanaka lii ëpp ci réew mi lu dul yenn niir yu oyof yu ñuy xaarandi ci yenn gox yi nga xam ne ñoo féetee ci soowu réew mi ak ci bët saalumu réew mi guddib tey ji comme ni ñu ko waxee ca njëlbeen dana féex ndax bu ñu xoolee température yi dinañu toll ci daanaka ñaar fukki degré ak benn waaye fële ca penku la ñuy xaarandi température yi nga xam ne ñoo gën a néew ca Bakel ak Tambacounda mu toll ci fukk ak juróom-ñetti degré bu dul loolu Dakar moo nar a am température bi gën a kawe toll ci ñaar fukki degré ak juróom benn nu muy feexee guddi tey ji noonu lay tàngee suba ci diggu bëccëg ndax température yi dinañu romb fanweer ak juróom-ñaar ci lii ëpp ci réew mi waaye ci digg réew mi fële ca Linguère ak Saint-Louis la ñuy xaarandi température yi nga xam ne ñoo gën a kawe toll ci ñeent fukki degré ak benn Dakar moo nar a am température bi gën a néew ci bisub suba donte dinañ fa yëg tàngoor gu métti température baa ngi toll ci fanweer ak juróomi degré donc mbokk yi ñi leen di fàttali ni dinañ wéy di nemmeeku tàngoor ci dëkk bi yëpp rawatina ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci digg réew mi bët gànnaar ak penk waaye buñ demee ba ci guddi gi dinay féex comme ni mu daan mel rawatina ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca penku réew mi mbokk yi looloo ñëwoon seen i xibaar météo ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal guddi jàmm wasalaam